mbokk internet yi di leen fàtte rek gaay continuer leen abonné leen bu leen fàtte également cliquer ci cloche de notification pour bañ a rater benn vidéo di aimer vidéo yi également donc bu leen ko mënee partager tamit ngeen partager ko maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. xam nga jamono moom xew-xew day ñëw ngir natt jamono ji fi mu toll maanaam xew-xew saa bu ñëwee rek nattukaay lay doon di nga xam fan la jamono ji toll di nga ci mën a xamaale itam jikko yi fi mu toll xam mentalité yi maanaam xel yi fan la toll xam-xam yi fan la toll jubóo gi fan la toll ngëm gi fan la toll surtout ngëm nag jamono yi ñu weesu nag borom xel yi nga xam ne dañuy xalaat takk nañu ni jamono ji tawat na tawat yooyu nag suñu xoolee moom bu yóbboo nga wax ne fenn mucc ci rek moom. ndax ni ma ko waxee woon am réew moom su tawatee ka nekk ci réew ma dana ci am jeexital Tuubaa fi mu toll ci réew mi la ne kër kilifa diine yëpp ci réew mi la ñu ne fekk nag réew mi tawat far askan wi itam tawat nañu bu baax a baax ci wàllu xam-xam ci wàllu xel ci wàllu jikko loola itam ñun ñëpp bokk ci askan wi dana jeexital ci ñun ku ci lu dul ñu néew illaa xalilan moom suñu borom moom na baaxoo de léegi nag kon ci biir jamono kenn ku nekk ci ñun war naa jàngataan moom mbir yi tawati réew mi tawati àddina bi crise yi jikko yi ak pas-pas yi moom fu mu ci toll ndax moom mooy gën a xam nit ñi boppam ci fànn léeg-léeg itam nit ñi gën koo xam boppam ci fànn ndax li ci biiram moom du neex a xam kooku moom moo ko gën a xam nit ñi waaye léeg-léeg itam nag nit ñi ñooy seetoom ñoo mën a jàkkaarloog moom di gis ni muy defee man ko àtte fi mu toll nit du àtte boppam nit ñi koy àtte kon kenn ku ne war nay déglu critique autocritique ni la nit ñi gisee léegi ni la léeg-léeg war ngaa bàyyi nangam wàññil ko tey bii wet gi wàññi ko loolu baax na lool nee nañu dana tax nit ki dem ci kanam waaye muhaasabatu nafsi nag moom yow sa diggante ak sa bopp nga xam ne léeg-léeg da ngay gis ko wax fépp ba ñëpp di ayu ak iske yu ndeke wax jëm moom ci jëmi moom sax xam na ci jubluwu ci dara day camoufler waaye nag loola moom nit ñi la koy def waaye sunu borom itam dana ko xam bu mel noonu nag nga xam ni moom mooy wax loo gëmut wala yooyu kooka moom moo mën a jëlee nit ci daraja ji yóbbu ko ci jeneen daraja ndax loolu moom dafa jege ni faaq am na itam ci biir tolluwaay yi nooy jàngatee ci ba ma ci gën a ñor sax dama jëmoon ci mooy wàllu jikko ak pas-pas ndax fi mu ne pas-pas li tax nit ki war a taaral jikkoom mooy ñu ngi mën a xamee pas-pasam ci jikkoom day koy woote ne ab murid la wala muy woote ne borom xam-xam la wala muy woote ni borom jikko ju rafet la maanaam loolu ginnaaw buñ ko wootee yëpp ba nit ñi kii ko dañuy xool rek ba xam dina ko jëfee nag ndax nit ki moom nee nañ melul ni mu wax waaye lim jëf la mel suñu Musaa Mbar jamono yooyu da cay génne benn xekkam daan ni bu leen kii wax dëgg nañ koy déglu waaye bu mu tax ngeen jàppagul ko mooy déglu leen wax ja moom jàpp dëgg ga waaye moom nag moom bu leen ko jàppagul moom muy wax dëgg yi ndax nee na alxuraan ki taxaw fii di ko wax te yàqul baat yi soppiwul maanaa yi nee na lu mu weesu rek day dëgg la xaside yi itam ku tedd ki bind su ko nit ki doon jàng te taxayirul maanaa bi dugalu ci lu ci bokkul lu mu wax day dëgg la waaye nee na bu tax ñu nawagul ko nag kañ lañ ko war a naw nag mooy su defee dëgg rek ñu naw ko waaye wax dëgg moom jërëgul a naw day wax ju am solo nag waaye daal crise bii nga xam ne dafay romb bu jeexagul sax nag ndax lijjantikoo gut na mu war a lijjantikoo donte nag àddina jàngate naa ci lu bare loo xam ne murid yi moom xam nañu seen case rek lañ war a yem waruñoo génn ak murid li Sëñ Tuubaa waxoon ne xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi aada
summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusuli kal irtidaadi. ak murid moom day jëxërul lislaam, amul cër bu ko ëpp ci lislaam. su doon am na rek da nga gis kon moom la sëñ bi indi habliya xayral xismi fil maqasimi wa ridawi diini bi jaayil haatimi. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nu sàmmuloo diine nga xam ne lu ci waay xam rek moo la ko xamal, moo ëpp ñëpp xam-xam, gën a mat ñëpp, ëpp ñëpp aw sóobiin, am ca sunu borom loo xam ne kenn amul lu nu toll te kenn du ko am. wuuteeg mbindeef yi daanaka li mu bokk ak ñoom mooy bind rek, te ba mu ko bokkee ak ñoom itam moo leen ko gën a matle, ndax mboolem lu nit tëlee yonent bee ko man. loolu misaal yi bari na lool. yàlla nammul lu dul mu doon sangu mbindeef yi tegu seen bopp ci lépp. moo tax lu waay bari xam-xam ba ñëw bëgg koo piéger, mooy bëgg a defleloo yonent bi. boo ñëwee boo waxtaan ak moom tuuti rek daal di xam ni xam na lu romb lu doomu aadama mën a xam. loolu moom ku mën a way sax way wu juba jub soo ñëwee ci yonent bi itam di ko jaay ni rek yow ku jekku làkk nga, ku mën a wax nga, daanaka su waxee ba noppi itam maanaam lu ko waay jaay rek ci lu baax moo la ko ëppalee. waaw dañoo gëm ni ñun murid dañoo gëm ni moo sàkk suñu borom Sëñ Tuubaa liggéeyal ko, te loolu daan ko mën a layalee bayitu sëñ bi wax ne raam rasulillahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi. te moom fekk na ko Mbàkke Kajoor wax ko, jox ko ndigal ni ko rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. yaral léegi say àndaale ci yitte. ginnaaw nag sëñ bi boobu ma ngi fi, ñeneen ñi ci des ñëpp ngi ci, te kenn waxu ci ni yonent bi feeñu na ko wax ko nangam ni ko yaral, kon ndeke moo am ndigal li. loolu itam tax na mbooleem ku mu feeñuloon jamono dafa mel ne ñoom ñëpp xam nañ ni ab yan a ngi fi, waaye moom moo yanu yan bi, mooy baayu lislaam. loola nag yëkkati mbiram lool ci mbooleem ñi mu bokkal, mbooleem ñi mu feeñandool jamono, mbooleem ñi mu àndanteel, yëkkati ku ko xam si ci cëru diine la. ñëpp nawee ko loolu, ñeewe ko fonke ko mu tëral ci yoon woo xam ni kon ginnaaw moom la suñ yonent bi jox ni ko yaral ci yitte, te murid la ko waxoon muy yar leen ci. murid yi kon ñoo war a nekk ñi ëpp yitte ci seen borom, war a nekk ñi man ci diine, man ci gëm uluhiyatu, man ci gëm rububiyatu, ba noppi man ci ubudiyatu. war a man ñëpp ci tedd ngay askan sax ku ci tedd ngay askanam ñàkkoon a taaru ca démb, am ay ñuul yu la jamono yi wàññil itam, ak murit mën na koo fomp ba mel ne mosoo am maam ju tarxiis. fa huwa allazi jaala xusnal adabi yox fi jahalatan wa xubhan nasabi. teggini murit day nëbb sax askanu ñaaw. nit dina góorgóorlu ba nga xam ne waxtaan wi léegi ci moom la ñuy tàmbulee, waaye kenn dootul limati la fa ay maamam. te loolu bari na ci biir murit gi ñoo xam ne ay maami buur la ñu amoon, yoo xam ne seen loxo boo ko xoolee deret taq na ca, dañ daan rey di dóor di damm. waaye biñ dikkee ci murit gi léegi loola nëbbu na. borom alal itam mën na fee nekk, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam ni lislaam mel nga xam ne lislaam nit mënta am alal ba génn ko. murid gi itam noonu la mel. islam itam nit mënta am xam-xam ba ne léegi li ma yore ci xam-xam ëpp na lislaam, naa jéem a génn dem ci beneen diine. diinun siwa islamihi laa yuhmadu inda ilahi wa bihi nujad. ginnaaw ba loolu amee itam murid gi itam noonu la mel. am alal ba génn ak murid mënta nekk, am xam-xam ba génn ak murid mënta nekk, am askan wu taaru ba génn ak murid mënta nekk. yooyu kii àdduna yi benn du ci génn ak murid. kon ndekete ak murid te gën a kawe rek. ba noppi lii saa su ko nit ki ndamoo ci lislaam ba noppi nag ni la waaye du ma ab murid, danga naan ko ndax xam nga ak murid mooy lan ba noppi. su ne la waaw xam naa ko de, waaye mooy def tajarut jëm sa borom, loo gën la jox ko gëm bu tolloog ni yow yaa war a gën a sonal lislaam ak yooyu, nga ne ko waaw loolu mooy murid. yow nga ni doona ko mu ni déet loolu man munuma ko, man maa ngi ci muqtasid.
man yam naa ci muqtasid nekkuma ci saabixuuna bil xayraat yi kooku kay nangu nañ yaa ko supérieur murid yi nag ñu bari ci ñooñ lislaam bi ñi xam murid dëgg-dëgg nangul nañu ñoom day kenn mënu leen dab ci jëf moom daal tubaarkallaahu alxuraan day kenn mënu leen cee dab de wàllu yar kenn mënu leen cee moom de moom joxe seen alal ci yoonu yàlla bàyyil ak ñoom teraanga bernde bàyyil ak ñoom oyof maanaam mboolem jikko yëpp waa ñooñ lislaam bi seereel la ko ni la yaa ci ëppale yaa ci man te gisoo kenn kun naan la nag roy leen ñii ci lii ndax nangu na ne xam-xam a ngi fi ñu nangu koo def ci yoonu yàlla am bi nangu nañ koo def ci yoonu yàlla nangu nañu meññ ak njaboot joxe nangu nañoo wàcce seen daraja mel ne duñu dara wa juudu bi nafsi aqsa xayatul juudi mboolem teraanga yi yëpp yi lislaam di fonke nit ndekete ñoo ca njobbaxtalu loolu sëñ bi woote woon nekk ca yàgg ca mag ña ñu nekk ci daanaka loolu matul 2 siècles 1 siècle et demi lay war a doon ndax suñu muy jógee mën na te wettam moom muy gane woon àddina 1853 kon bi ñëwee ba 1953 loola moo doon téeméeri at ya kon àggagun 2053 kon loolu du kii ba muy woote itam 1880 kon soo ko xoolee defagul 2 siècles nga mën fee gis nag sëti ñëw wuy si woon ak ñi ñëwaat ci murid ji nga xam ne ñoom gis nañu yoon yi fascination bi taar bi ak yitte ju kawe ji sëñ bi ak ni ko sëñ bi misaale ci bind xam-xam boolem lañu war a jëriñoo tàggat itam ñoo xam ne yar ay nit fakk ab dëkk boo xam si dëkkub lislaam la mboolem li war a def lépp mu def ko ñooñu wuy si ba yàgg rek jamono indiwaat yeneen xeetu prestige mooy ak pal indiwaat kër gun lay jox privilège indiwaat itam bakkan fuddu di seet lu ko gënal ci mbir yi te loolu ñëwoon nañ ab murid yow na nga ci mucc yow bul am ak tànn yow del seet fi sëñ bi jëm nga fay jëm ba noppi tere nañ la xultata yow waroo jaxasoo tere nañ la xiif tere nañ la suur gu ëpp tere nañ la topp bakkan wax nañ la wa xaqalaka jaal qaidal hawa wala taxkis nga xam ne niñ sonne ci yow murid bi sonne wuñ ko ci kenn ndax place bi nga occupé tax di dem ba yàgg nga gis comme la leer ne maam ji murid saadix la baay bi murid saadix la moom mu taxaw nag di wax ne léegi mag ñi la woon ni na ñun léegi du ñuy jaami kenn moom dañ ko woon ci iradatu mu wuy si mu dem ba yàgg mu ne waaw dañoo sonn ci murid gi maanaam toppe goo xam ne du jeex mukk waaw ñii di topp ñii buñ fa jógee bàyyi topp bàyyi buñ fa jógee seen doom topp doom yi tàmbali te gis nga doom yi ña nga ne dañuy xeesal te léegi ñun suñu njaboot yi nangam maanaam mel ne léegi kon ñoom lan leen woowoon moom firee nañ ko neneen te nag dëgg luñ mën di gis rek moom xamoon nañ ni liñ leen woo moom lu leer la te nit ki mën na ci tënku ba jóge fi te kenn du ko yàqal nekkul yoon wu kenn mën a sakk dafa nekk yoon woo xam ni yow yaa koy dund yow murid bi yaa koy dund mooy kenn mën la cee xatal bu doon ñëpp a ngay ñaawal yow nga dëngal ba tey du tax ñu ni la dañ lay fay tey fay ku ñaawal donte da ngay rafetal dañ lay fay ku ñaawal déedéet kon gëlëmte gi lu ko war a indi ba tax ñu bari désespéré wu ci murid ki wala pali àddina yi àddina indi bakkan fuddu bànneex ñëw womat am xel ba ay pali àddina yi ak parparloo yi tax nga gis koo xam ne ak muritam da lay wóor ni jaay na ko bu yàgg moom du ko yëg nag moom ndax ni ma ko waxoon am na loo xam ne yaa koy gën a xam sa bopp mais am na loo xam ne moom ñi xam fi nga war a jaar ak gis fi ngay jaar ñoo lay wax ne saa waay wàcc nga yoon wi loolu moom yàgg ngaa dégg ko wax doomu aadama saa wàccee yoon bootul moromam moo ko ciy delloo si léeg-léeg nga gis koo xam si otom dafa saaraan beneen oto moom ñëw tegu ci kaw tëli bi lonk ko indiwaat ko ci kaw tëli bi jamono bii nii loolu moo bari li ci dolli ko waat tuuti nag nga xam ne mooy jafeel mbir yi mooy gaa yi saaraan yëpp dañoo jàppale ci dëgg lañ ne te nag ki réer wala mu wàcc aw yoon su jàppee ni moom moo ne ci kaw yoon wi xam nga du ci xam dara moom moom ñu koy xoolee xam ne wàcc na bu yàgg suñ ko di dillu si ci yoon wi maanaam day lànk ni leen yéen ñooñu si boppam yéen a réer moom di jubal di dem rek réer ga day gën a metti
soo wattuut rek mu àgg foo xam ne dootul neex a delloo si. crise gi ci wàllu jikko yi itam mooy suñu Moussa dugg na ci léegi mooy ku wax rek xasaale moroomam te nit ki mën naa wax li mu bëgg a wax lépp de te du jëfandikoo arme yi nga xam ne diine ko moom ndax kooku neenal deretu nit ne war nañ koo rey ak ni ab juddoom rafetut ak ay nijaayam nangam kooku itam dellusiwaat ndax xam ngeen suñu borom moom bokk na ci yim tere mooy ñaari nit waxtaan mbir ba noppi kenn toxal waxtaan wa génne ko loolu rambaaj lañ koy tuddee nee nañ moo gën a bon jëw ngir wax ak jikko yi nga xam si te ngay gis nii ñi koy def mu wóole ni ñii ñoo koy def te nee nañu ñoom ñooy murid yi am man namimatu la daa man daxasa fa naqluka alxadisa amman xadasa min jihati l ifsaadi wa hiya aqbahu min gibatin kama suyuxu saraqu am na fu mu naan summun taqtalu triyaquha atiraadu anha faqilu mooy nit di woola donte la muy wax sax mu woola ni la nangam ak nangam ak nangam ak nangam fekk loolu mu la wax yow jubuwoo koo def waaye nag kóllëre la fasanteeg yow yaakaar naa doo ko nettali te buggoo mu nettali la ko mu génnaat coow am mu nettali la ko ni la woo mas nga maa woo ni ma nangam ak nangam ak nangam ci diw mii boo ko weddee ñëwal mas nga maa woo ni ma nangam ak nangam ak nangam ak nangam léegi nag kon damay jàpp rek ni bu kenn sajji murid yi xef naa leen gis ngeen yéen murid yi waaye ñii ñaaw jikko nii génn nañ ci murid gaa ngay lox ndax ab murid bu fa nekkee dëgg ñoom loolu duñ ko def ñoom ndax loolu mënuñu koo nettali ci sëñ bi wala ñi àndoon ak sëñ bi wala ñu nettali ni fii la ko sëñ bi jàngee moom da koo tere moom dafa tere loolu dafa tere rambaaj tere jëw tere bëgg àddina tere jéng jëm ci buuri àddina yi wax na ni bu dee am na kenn ku ko war a def borom xam-xam moo ko war a def te faaw mu doon borom xam-xam maandu ndax borom xam-xam bi jéng sax tere nañ ko jaxasoo buuru àddina ñoom booba waxuñu noonu rek waaye dañoo xam li ci nekk tey jii daal yëf yi moom jaxasoo boo xam ne yaakaar naa ne sax kenn ku nekk da ngay jël comprimé bi naan ko rek ndax fi mu toll ko boo ci génnee sa bopp yaakaar na yaa war a jox kenn comprimé bi day moom dala koy delloo ne la yow mi yaa war a naan yow da lay xamal ni man wér naat yow mi yow saay ni ko yow saay man ñëw ma la ci dara boo tudd sax da ngeen xasante te xas ab jullit day rëy na daraja lool bari waa na koo xas ñu jëlal la ci aw yiw lu toll ne inna jox ko bari waa na koy xas ñu jël ci moom safaan wu toll ne inna jox la ko waaw fi mu toll àq yi rek moo ni yàggal barzaq waaye yàlla moom mën naa jégale bàkkaar yi waaye àq yi moom dañ koo yoralante bu baax a baax a baax te li suñu musaa ci la bokk mooy nit wax naka sudul noonu nga jël ko fa fi mu toll nee nañ saaga bi ci gën a yaatu mooy saaga maam ndax maam ñi meññ bari boo xasee ba dem ba ca maam ja saaga ko buñ la teewalaloon ñi nga saaga waale ñëpp da nga naan léeréet man nag diw mi rek laa saaga woon ndey itam noonu la yaatoo saaga ndey noonu la yaatoo ndax mboolem ku mu bokkal ndey saaga waale nga ko bu dee xas aw askan nag moom kooku moom nit ki boo xasee ba xas ko nii ci askan bàyyeetoo benn askan maanaam ba ci maamam Adama te loolu nag di ngeen am foo xam si da ngeen fay daje faaw ci ay maam doomu aadama yi fi dool ñoom ñëpp ñoo bokk maam soo leen seetee ñoo bokk maam te waxuma sax silsila yi waaye silsila yi bàyyi na fu mu daje te loolu ku jàng siira dina xam ne ndekete yonent bi ak saxaaba bi yi ko waroon ñu ci bari ci ñoom ndeke ñoo bokk maam waaye jikko yi daal war nañ koo gën a xoolaat bu baax xoolaat tamit murit gi kenn ku nekk làmb ak muritam su dee carrément yow ba xam yaa ngi koy contrôler ni mu waree wala contrôler to bàyyil léegi lépp loo xam ni rax na maanaam bàyyil mboolem yitte yëpp mboolem loo yitte woo woon baal alal ji bàyyil àddina ji bàyyil féete gi bàyyil farfarloo gi bàyyi lépp ba mu des murit gi dong ndax nga mën koo càmbar ndax am na ñu bari ñoo xam si seen murit dañ koy jaawaleeg seenu par dañ koy jaawaleeg seenu féete dañ koy jaawaleeg seen analyse yi bopp dañ koy jaawale léegi nag ngir ñu mën caa mucc dañoo war a def tajarut kenn defoon mooy ca cosaan mooy futtiku ci lépp rek futtiku ci lépp ba nga xam ne tey murit gi raxatoo ci dara moom
moom yow raxoo ci dara fi ñuy waxee yow nii kenn jaral lu jug ku dul yoon wi kenn jaral tu wax ku dul yoon wi nga seet murid ga ba xam ma nga fa woon soo ko seetee gis ni sax dafa dolli ko waat su boobaa jëleel mboolem yi nga amee woon rangé waat leen tegaat leen ba mu jekk ne murid gi jiitu nag murid moom xajul ci kaw dara moo mën a jiitu yannu li ci des lépp te lu mu yannu rek dafa war a taaru moom nga xool ndax waxoon naa ni man politique islam du ko bañ waaye ku ko nar a dem defe ji soo ko tàggoo day téye sab loxo ni la toogal ni la terewuma politique waaye faaw ma tànn ki koy def da ngaa bëgg a dem def ko nga ne waaw mun la léegi dëgg moom maa ko moom islam ne dëgg maa ko moom foo ko fekk na nga ko dëggal donte sa làmmiñum noonu la jógee jàppal dëgg ga te boo koy ba moom nga ba ko waaye dëgg gi moom fokk même donte sa opposant ko wax nangul dëgg gi nga ne ko waaw loolu mën naa la ko fonkal la benn mu ni la neen itam damay tere ku ko dëggal wala ku ko seede donte dañ ko wax jëmale ko sab noon mu wóor la ni lii du dëgg neen la na nga ko neenal ndax man nga loolu nga ne ko waaw loolu dinaa ko man loolu incha allah moom mun la deru doomu aadama itam dama koo senge damay tere xaste xas aw satmu wa min ihanatin aw intihaari li muslimin aw sabbihi bil aari am na daal ci doye dal doomu aadama xeeb ko yooyu dama koy bañ de baa doo ko def ndax da ngay politique baa doo ko def nga ne ko déedéet man duma masa xas nit mu ni la seede itam dama koo fonk lool damay tere ku nëbbu seede su nit ki defee lu baax fuñ ko tuddee donte faroog moom waskur mahasina ma fihim iza zukiru buñ ko tuddee waxal ci moom lu baax bu ne Ousmane Sonko la ci niiral waxal ni ah man de lu baax lii ma ko xamal moom lii la wet gii nag moom ànduma ceeg moom bu dee dañuy laaj gis-gis waaye lii bu ne Macky Sall la nga ne ah moom tam li ma sant ci moom mooy lii ak lii ak lii ak lii bu ne Djibo Ka dem si yàlla nga ne waa Djibo Ka de am na lu ma rafetlu woon ci moom mooy lii ak lii ak lii ak lii waxal lu baax te yam ca su dee nee nañ la nag kon kay yow da ngaa ànd ak moom ci lépp nga ne ah déedéet nag ànduma ak moom ci lépp ndax lii ak lii ak lii wute naa ceeg moom loolu de ku ko man ba tey da nga mën a dem politique yi su ko defee nga ne ko ñaawteef yi ma xam ci sama kii nag mun la sitirul xabiix suturaal lu rafet suturaal lu ñaaw moom dama ko fonk lool ndax képp ku suturaal ab jaam xam nga mën naan ku suturaal ab jaam rek mooy man satara musliman satarahu llahu yawmal xiyaam wala man satara li muslimin xabih satarahu llahu yawmal xiyaam maanaam nit ki bu ñuy tudd suturaal rek mooy lan koy suturaalee du lu jag yàlla xam na loolu di yonent bi xam na loolu di mooy ku naan suturaal mooy lañ koy suturaalee du lu jag waaye xam na ni jagul waaye dafa bokk ci makaarimal axlaax yi nga xam ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax ak Sëñ Tuubaa mi wax ni waxaale li xul bi luzu wa min ajaa'ibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin ada ardahu bil awliya ila al xiyamati wa kullin waliya sunanu wasaana an bide tafsiru qadimu bi fasda bi ma tu'mar lan la ko waxoon mooy bil himma rabbi bil himma fasda léegi te bokk na ci himma mooy jikko yi nga xam ni nit mën naa nekk ci lislaam sax te du fa àgg yow murid bi léegi nga àgg fa kon yow yaa war a gën a mën a suturaal ñaawteef ñëpp léegi nag murid yi de dañuy gis koo xam si naan murid la surtout ci nit ku baax di wax ñaawteef di tudd awra di saaga ak yooyu foofu la yëfi toll léegi kay xeexoo bii liñ ci war a xamee rek mooy wares naa faju nag man nag maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla wéral aw ma kattan dem hôpital ak yooyu yàlla na ma yàlla wéral waaye ñaawteef gi ëpp na te murid gi dong nu mën a sawee nag gisuma fu nu mën a jaar ba mucc lu bokk teg niñ Sëñ Tuubaa rëddal te waxoon naa ko itam ni pali àddina yi ak nit àddina yi ak ni nga xamee ni tey mën nañ laa may benn Range Rover wala ñu may la benn Chevrolet wala ñu may la benn Ferrari wala ñu tabaxal la génn kër jox la ko wala ñu def sa compte ay millions alal de waxuma sax gin la may ak yooyu nga xam ne xam naa añ laa tax ñu jox la ko mën naa am sax añ la ja yàlla gërëm ko wala mën na ko bañ a gërëm waaye kii da lay xeexal di la xulool jox ko oto ak waaye axsu xalaaluha takaasuran xisaab wa axsuhu tafaaquran adan iqaab
alal sàkk ko ngir ëpplante nii rek ak mbugal la sàkk ko nii ngir barele ko xisaab gu rëy lay waral nga gis nag nit ab murit kuy tuddoo ab murit dem ba ci ji jamono maanaam àddina jaral ko bu ku xas leader am dana dem lu ñutu say jëf ju bon dana dem lijjanti ji daal say njuumte ba ci sa juróom-ñaareelu maam ñëw wax la ko. am na fii ci coow li ñoo xam ne waral nañu coow li jamono yi dafa nekk jamono yi tudd tur koo xam ni leader bi mu àndal ku ko wax dara koo mun di doon dana wëri ji say ñaawteef dikk teg ko te noonu ay nit a nekk ci ginnaaw yoo xam ne ñoo lay wërle ba gis ñaawteef yi ni la moom waxal ne mas naa am doom joo xam ne judduwul ci ab sëy xamal ni bërëb bi muy liggéeyee moomu ko mas na ko def nangam mas naa dem diw defal ko nangam maanaam nga xam ne secret lay wuññi ngir leader boobu. te doomu aadama yi li tax am na ci ñoom ñi di ut àddina ñoo xam ne li yëkkati seen mbir mooy tudd gii leen nit ñi tudd ak mbamb mi ñu leen mbamb sunu borom dana defee noonu am na ñoo xam ne seen mbir ci coow ci boobu lay yokkoo te am na ñoo xam si xamuñu ko nag ñoom dañ koy yàqoo mooy day tëmb ñoom ñu dig ndax ku ko xas ko nekk ñoom ñu jéem a dem tudd say li nga ñaaw léegi yëpp indi doy na waar moom daal xam naa ne.